Allô? Oui, allô, service client web. Bonjour, salam alaikum. Salam. Oui, ça va, madame, comment vous allez? Ça va bien. Vous êtes en communication avec madame Aminata Tall, agent web. Waa Wave ñoo lay woo nga amul benn jafe-jafe ak Wave. Déedéet. Oui, madame, tey dañ la woowoon tey pour taxaw la si sa compte Wave yokkal la sa kaaraange ak sa sécurisation ba doo ci am benn jafe-jafe. waaw. wala bis boo ci amee jafe-jafe rek madame bu ngeen fi wootee Wave mën la taxaw bu baax a baax. waaw. D'accord, xoolal sa écran téléphone Wave envoyé na la léegi benn message baa ngi ñëw na gis nga ko. seetlu ma ko sax ndax fële la ne woon téléphone bi. ah. fële téléphone bi ne woon allo. d'accord man nga bañ a coupé nga xool message baa ngi ñëw na envoyé naa la ko léegi gis nga ko. ma xool ko kon. d'accord man nga bañ a raccroché nga xool ko boo xoolee ci suufu message bi rek am na 4 chiffres. waaw. message baa ngi noonu gis nga ko. allo. oui allo. oui allo. allo waaw xaaral moom laay xool ni xaaral di téléphone. allo. oui allo madame. oui allo. voilà gis nga message bi nga envoyé n'est-ce pas. kookal la. madame Aminata Tall la agent Wave waa Wave ñoo koy woo. waaw. voilà dañ ko envoyé message léegi pour sécuriser ko compte moo waral ñu woo ko. pour sécuriser ko. compte Wave bi. compte Wave bi amul sécurité. amul sécurisation loolu moo waral tey Wave woo ko pour ñu sécuriser ko d'accord. waaw garaawul jarul sécuriser garaawul. d'accord léegi dafay bàyyi ni kon ñu bloqué compte bi d'accord na jël carte d'identité mu ñëw Dakar Sacré-Cœur. mu ñëw fan. dañuy bloqué compte bi bu ñu coupé ak moom donc na jël carte d'identité mu ñëw Dakar Sacré-Cœur. pourquoi ngeen di bloqué compte bi. parce que dañ ko envoyé un message de sécurisation pour permettre que donc ñu sécuriser compte bi d'accord. mais pourquoi parce que lan moo wóor ni waa Wave ñooy wax ak moom pour mu mën a dugal code validation bi. non man nii. waaw. si vous regardez bien message bi lay envoyé c'est bel et bien écrit Wave s'il n'était pas Wave il ne fallait pas vous envoyer un message écrit Wave ku nekkul Wave donc madame mënu la envoyé message bi bind Wave ku nekkul Wave mënu la woo ci 200 600 bu la neexee nga téye téléphone bi ñu woo la ci 200 600 ba nga gis appel bi. yow ban numéro nga wootee. oui allô service client. bonjour salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va soxna si na ngeen def. ñu ngi fi alhamdulilah. yaa ngi jokkoo ak Babacar Mbaye agent Wave. waaw ñu lay woo yaa doon jokkoo ak léegi sama naataango bi madame Aminata. waaw. d'accord lan moo doon seen jafe-jafe. waaw parce que moom dafa la woo kii nee na daf koy sécuriser le compte am il faut mu jox ko carte chiffre. waaw ma ne ko lan moo ko leer ni waa Wave ñoo koy woo pour que mu koy jox carte chiffre. waaw. xoolal sa écran téléphone maa ngi lay woo ci appel 200 600 gis nga appel bi noonu. gis naa ko waaw. voilà ma lay xamal ne la ku nekkul Wave mënu la woo ci 200 600. waaw. Wave du la woo di la mos a laaj sa code. waaw. donc ñun laajuñu ko kotam message bi ñu koy laaj ñun ñoo ko envoyé. waaw boo xoolee bu baax a baax c'est bien écrit Wave. waaw. boo xoolee ci suufu message bi il y a 4 chiffres. waaw. voilà 4 chiffres yi moo koy permettre donc ñu sécuriser ko compte bi de 2022 jusqu'à 2023. parce que dañoo jot ay clients yoo xamante ni dañ fiy woote naan Wave la ñuy pirater sama compte Wave dañoo sàcc sama xaalis. waaw. loolu yaakaar naa ne bu ñu la ko defee aussi dégg nga ko. waaw. voilà boo xoolee bu baax a baax am na message bi ma ko envoyé léegi nii à 9h18 gis nga message bi noonu. waaw. voilà 4 chiffres yi ci suufu message bi ñaata la. non duñ ko joxe même bu fekkente ne da ngeen di bloquer compte bi moom du joxe 4 chiffres yi parce que wóorul parce que dëkk bi dafa tere di dañ lay woo di la laaj 4 chiffres yi boo la joxee sa 4 chiffres ñu vider sa compte. comprendre nga parce que façon bu nekk nga siy gis tamit lii dalul xel moo tax. mani waaw. on a toutes les informations concernant votre compte lépp loo xamante ni mi ngi si sa compte donc ñu ngi jàkkaarloo moom ci suñu machine. waaw. ñu lay xamal ne la du sa 1 franc moo ñu intéressé. waaw dañuy dugg ci liggéey bi dañuy yëkkati suñu loxo waat ci Serigne Babacar Sy que ni on fera rien de mal à nos clients. dëgg la. donc soyez conscients et soyez rassurants de tout ce qu'on vous dit. ma lay xamal ne la l'application Wave. le retrait ne se fait jamais à distance. Seule la personne qui utilise son compte Wave peut aller faire son propre retrait avec l'application Wave ou bien son carte Wave. bi nga amee compte Wave ak léegi mosuloo dégg ñu ne la Wave lañ ko retirer à distance. loolu ci Orange la am loolu ci Orange Money la am. mais fan yii yëpp dañ doon digg dañu lay woo téléphone. buñ la woowee dina laaj ay carte chiffre boo joxee carte chiffre parce que boo joxee carte chiffre dañuy am accès si sa compte. parce que carte chiffre yooyu noonu. toujours même bu fekkente ni da ngay retrait Wave dañ la naan carte chiffre yi war a ko partager.
loolu lañ lay wax booy retrait Wave waaw léegi yow nga ñëw nga récupérer 4 chiffres yi nga ne jox ma ko ñu jox la 4 chiffres yi te toujours Wave da lay ne na partage pas les 4 chiffres. madame waaw. boo xoolee message bi la envoyé ak ci 4 chiffres en disant que ne le partagez pas à personne. mooy nattaango bi nga xamante ni moo nekk à côté de toi warut a xam 4 chiffres boobu ñu la envoyé warut a xam sa code secret parce que souvent ñu ngi sàcc seen xaalis donc ñu leen jege ñoo koy def. loolu moo waral Wave di wooye client am ba képp koo xamante ni génn sa téléphone pour def un retrait. da lay laaj carte d'identité nationale. waaw. loolu kese lañ ci jublu meru dara d'accord. bu kan bu jëlee carte d'identité. maanaam xam nga ni actuellement souvent dafa am ñoo xamante ni dañuy jege seen i nattaango. dañuy xam seen mot de passe jël seen carte Wave wala ñu jël seen application dem retrait xaalis bi. waaw. mais léegi yow mi nga xamante ni yaa tijji compte bi ak si sa carte d'identité. donc bu ñu ko sécuriser pour ñu def retrait bi il fallait que mu demander la carte d'identité bi nga xamante ni moom nga ko tijjee d'accord. loolu moo waral ñu wala soyez conscient et soyez rassurant de tout ce qu'on vous dit. que vous n'aurez aucune difficulté sur votre compte. Wave est là uniquement pour vous parce que votre fidélité a fait vraiment notre fierté. Je vous dis que madame, quel que soit Alpha, on est là pour vous. Parce que le client est le roi. S'il n'était pas vous, donc Wave n'était pas là. D'accord. Voilà, xoolal sa écran téléphone envoyé na la beneen message léegi à 9h21 message baa ngi ñëw na gis nga ko. dëgg la léegi kooku kii ñu ko woote sànq dafa ne bu fekkente ne du ko jox 4 chiffres day bloqué. voilà c'était madame Aminata Tall donc diggante bi moo leerul loolu moo waral mu passe ma ne je suis le directeur général de l'agent Wave Babacar Mbaye. léegi mu ne da koy bloqué. donc il fallait que ñu sécuriser compte bi mu continuer donc di utiliser compte am d'accord. nee na bu fekkente ni léegi yow moom bu joxewul affaire bi dootul mën a retrait Wave. il fallait que donc bu fekkee ne donc on n'a pas sécurisé le compte donc il fallait que mu photocopier carte d'identité nationale mu ñëw fi nga xamante ni moo di Dakar Sacré-Cœur ci VDN bi. ci VDN bi pour mën a amaat compte Wave am. non pour ñu mën a dindi li nga xamante ni moo di blocage bi ñu ko def. mais moom nee na jaral na ko mais mënul joxe nii par téléphone nii rek code Wave am dem ba si agence ma nee na. yóbbu carte d'identité am nee na loolu moo ko gën a dal xelam. waaw. Wave du la woo di la mos a laaj sa code laaj ko ndax moom laaj nañ ko code am ñu ñëw ko envoyé message bi directement ci numéro am 77 546 99 17 ñu ñëw ko envoyé message bi képp ku lay woo di la laaj sa code secret wala mu lay laaj sa mot de passe Wave kooku nekkul Wave. mais toujours dañuy ne code 4 chiffres yooyu noonu boo ko joxee nit ki dafay am accès ci sa compte tout le temps. non loolu lañu wax nit ñi di ko dégg chaque jour que jafee ñuy dégg ñu naan dañuy di détourner sa compte ak yépp ñu koy dégg léegi moom nee na amul problème. su fekkente ni cas bi demee na noonu bi ñu bloqué compte am su fekkee mën ko utiliser Wave mu dem Orange Money continuer Orange Money wala bu fekkente ni dafa bëgg Wave am mu dem agence ba directement mu am lu ko leer parce que lii dalul xelam.